asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi siraan Xarala dañu topp ci suñu tutoriel bi nga xamante ni dañ ko jagleel code secret yi nga xamante ni dafa nekk si Android. tey suñu premier numéro dañ leen si indil 3 codes yoo xamante ni yoo am solo lañ. premier code bi mu nekk code boo xamante ni képp ku yor téléphone war nga ko xam bu baax war tamit bàyyi si xel. loolu lan mooy njariñam xaaral ma wan leen. bis njëkk da ngay def étoile dièse 06 dièse léegi code bi da lay indil identifiant international maanaam lii identifier téléphone bi sa téléphone bu ñu ko sàccoon tey sax bu ñu si defee puce bu ñu si deful puce yëpp dañuy xam fi nga xamante ne fi la nekk. moo tax boo yoree téléphone li nga war a njëkk a def mooy jël code bi daal koy enregistré daal koy bind fenn bu ko defee bu ñu sàccee si téléphone rek boo ko yóbbee si yoon. gars yi dinañ ko wër ba xam fan la nekk mooy premier code bi moo nekk numéro bii si kaw ak bii. léegi beneen code bi si topp mu nekk code bu am solo mi ngi nekk étoile dièse 62 dièse léegi nga bës puce bi ngay woote. code bi bu nekkee sa données yi nga xamante ne dafa nekk si téléphone dañ koy transférer maanaam dafa am koo xamante ne da lay espionner sa appel yi ak tamit sa SMS yi mu am koo xamante da koy gis wala mu koy di détourner voilà code bi boo ko tapé rek da nga koy xam comme mu njëkk bi mi ni transfert d'appel mi ngi nii. léegi bu nekkee yow sa données kenn sàcc ko fii yëpp da nga fiy gis non mais bu nee ñu ngi koy sàcc wala dara wii ngay gis. léegi loolu lan mooy solution am naka ngay def ba mucc si loolu da ngay def dièse dièse 002 dièse bés ok. léegi boo bësee ok rek dañ la indil nii données yi nga xam ne yëpp da nga doon sàcc léegi effacé nañ gis nga transfert d'appel tout effacement réussi voilà. mbokk yi doon seen Xarala Academy dañu topp seen série les codes secrets de Android tey li moo nekkoon suñu premier numéro ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci.